asalaamaaleykum mbokk internetu jàmm ji info point net maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziyaare di kontaanaat ci jàkkaarloo waat ak yéen ci jotaay yi ni mel may fàttali rek internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan yéen a ngi ci seen émission bi nga xamante ni mooy aji avec di daw fi nga xamante ni moo di jàmm ji info point net maa ngi ànd ak ki nga xamante ni nag moo di Cheikh Dramé sama caméraman Cheikh nag tey dañoo déplacé wu daal di ñëw nag seet si ki nga xamante ni moo di Baye Fall wiiri wiiri ndax nee naa la nag sama émission bi wala sama plateau du ma fi teg kenn koo xamante ni rek du ndaanaan ba tax na tey ma fas yéene sekk ak moom waxtaan ci lu jëm ci wàllub aar bi waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy immigration clandestine bi ndax gis nañ ni bari na xale yi ba léegi ñi ngi dem di ci ñàkk seen bakkan ñu fas yéene waxtaan tamit lu jëm ci wàllub aar bi nga xamante ni ayu bés yi nga xamante ni ci la nekk yaa ngi dégg ay rumeur yaa ngi dégg ay coow yaa ngi dégg ay wax ci lu jëm ci wàllub animateur wala nga dégg ay coow ci lu jëm ci wàllub artistes yi mu mel ni daal nit yi ba tey comprendre ñu kon nag su ma toogee ak ki nga xamante ni moo di Baye Fall dinaa sekk ak moom waxtaan ci lu jëm ci wàllu yu baree bari Baye Fall maa ngi lay ziar bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan aji avec ak jàmm ji info point net. waaw maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa jàmm ji info di leen ziar bu baax di leen bëgg di leen dalal di wax ni maa ngi nuyu Sénégal yëpp sama fans yeeg ñëpp rek maa ngi leen di nuyu. Baye Fall nag bu ma toogee ak moom am naa yaakaar ni du ma fi toog naan kan mooy Baye Fall ndax ñëpp xam nañ ko ba noppi du ma ko laajee lan mooy métier bi ndax ñëpp xam nañ ko ba noppi waaye fi may dugg ak yow rek Baye Fall mooy lu jëm ci wàllub aar naka nga gisee théâtre ci jamono yi nga xamante ni ci la ñu nekk est-ce que milieu bi mi ngi dox wala milieu bi doxul. waaw milieu bi mi ngi dox xam nga ñaari affaire yi rek moo am dundal aar bi wala ngay dundee aar bi aar bi baax na nga di ci dund mais baax na nga di ko dundal aar bi mooy nga respecté li aar di def lépp respecté sa bopp di ko dundal li ci des mooy saa boo liggéeyee ci aar da ngaa war a fayeeku loolu moo fi nekk rek dunde ko ak di ko dundal. mais Baye Fall ndax jàppoo ni tey jii di ko dunde moo ëpp dundal parce que dafa mel ni ñu ci bëri loolu lañu gis. waaw moo ci ëpp nag waaw ñi ciy xool seen intérêt te duñu xool intérêt aar moo ci ëpp moo tax ñu bari dañ koy foye te du fowukaay ndax bu dee toll nga fenn fi ci aar moom du waratoo ko foye mais ñu bari gisuñu ni ko ñoom dañoo war di dundal aar bi dunde ko rek la ñu xalaat luñ ci am rek la ñuy xool mais duñu xool lu leen aar di defal ak lu leen aar fu leen aar di servi te aar lu am solo la ndax loo xamante ni que boo ci dee liggéeyee nit ñi dañ lay sopp dañ lay bëgg dañ lay teg fenn fi kon nekkatoo nit ku ñuy fontoo ba tax na kon li nga nekk da nga ko war a gëm tam di ko jàppale wuroo ci def lu ñu lay xeebe daal. est-ce que jàppoon ni tamit li nga xamante ni mooy pomi est-ce que ëpp ci. waaw xam nga nag nit ñi ñoom du ñu benn nit ñi leen yare la da nga gis ñoo xamante ni que seen yar mooy lu baax rek lañ xam lu rafet rek la ñuy def am ñoo xamante ni naturellement dañoo réew ñooñu nag bu ñuy liggéey ci béréb bu mu mën a doon da nga gis ñu réewoon ñun ñu réew lañ da ngay dem fenn gis nit koo xam boo waxee ak moom nga xam ni kii ku réew la nga gis koo xamante ni boo waxee ak moom rek nga xam ni kii ku yar la moo tax yar yi dafa am solo waaw. est-ce que tey jii ab comédien war naa mën a réew ndax ku ne xam na ni nag même bu dul comédien mais ab artiste wala koo xamante ni ku la gis bëgg la rek ndax jàpp nga ni tey war na réew parce que ku ne xam na ni nag image da nga ciy nekk rek lu la yàlla nattoo la rek nga di ci génn parce que ñeneen ak ñeneen war nañ koo mën a def mais nattu la rek mais ndax jàpp nga ni tey kuy génn ci image war na réew war na fuuy war na gaaw a yëg boppam. xam nga léegi des fois nga nekk nit koo xamante ni ko mooy li ma la wax rek nit dafa am ñoo xam ne naturellement même bu ñu ay artistes duñ dara nit ñu réew lañ ku mel noonu nag bu doonee artiste ku réew lay doon mais koo xamante ni que moom yar nañ la fi ñu la war a yele nga gëm sa bopp xam li nga xam ni lii métier la rek yàlla moo la ci boole nga bokk ci doo réew réewande bind la mën nga nekk artiste mën nga bañ a nekk artiste mais nit moom fu ko nit ñi teg war na ko xam fa muy teg nit ñi ndax fi la nit ñi teg fi nga war a sukkandiku xam fi nga war a teg nit ñi sans départ fi la nit ñi teg nga wàññi ko delloo leen seen place nit koo xam te ni gënoo ko ndey gënoo ko bàyyi mu bàyyi yiteem yëpp ñëw di la soppi wala mu di la supporter wala mu di la nuy si wala mu di la seete wala nga gisanteeg moom mu lay bëggee kooku da nga ko war a bëggee bu gisee ci yow naka su dul noonu rek da nga koy décevoir moo tax dañoo war a delloo si suñu xel du dëgg te xam ne ñun li ñuy def ñun ñu koy seetaan ñun gënuñu leen kon war nañ leen delloo njukkal waaw. naka nga gisee aaru léegi ndax ku ne xam na ni léegi théâtre yi bari na série yi bari na chaque jour ak série bi am chaque jour ak bi nga xamante ni moom la télé yi di dawal naka nga gisee aaru léegi ak aaru démb.
mooy ci xar yi rek xar yi dafa am xar yoo xamante ne am na xar moo xamante ne que mën nga ko jënd 200 000 mu ëpp xar muy jar 3 millions gabar yi kenn ku ne dafa am laadum am baali am asawat am lii am lee noonu la nit ñi comme noonu la nit ñi amee différence ni la série yi amee différence am na ñoo xamante ni boo leen di seetaan balaa weekend bee ñëw da ngay yàkkamti film bi daw ba nga seetaan ko am na ñoo xamante ni boo leen di seetaan da ngay découragé am na ñoo xamante ni boo leen di seetaan da ngay kontaan am na ñoo xam ne boo leen di seetaan da ngay jooy sans départ ci li ñuy indil nit ñi rek di ko tegal nit ñi war nañ xool ba nga xamante ne que nit ñi ñi koy consommer war nañ ci gis seen bopp du dëgg waaw. yow en tant que acteur tey boo toogee di seetaan jamono yi léegi maanaam série léegi wala théâtre léegi lan nga yëg ci sa yaram. bu ma ndaanaan yi rek laay seetaan nag man du ma seetaan jaxasoo pënd bi fëllaxoo bi du ma ko seetaan man ndaanaan yi rek laay xool ñoom rek ñoo ma ci intéressé parce que li ñuy def laa mën a sentir gis ci sama bopp. mais du ma seetaan yëpp nag am na ñoo xam moom dinaa leen xool parce que ñi xam naa ne ay ndaanaan lañ non ñi ci ndaanaan rek du ma fi ne di la limal dañ naan daa tëb diw ba diw wala diw lay waxal man tollootuma foofu ñëpp laa yemale moo tax du ma seetaan yenn yi daal danaa xool yenn yi mais du ma xool yenn yi lu dëgg. ak Baye Fall théâtre ak série ban ngay ëpp loo xamante ni yaa ngi koy seetaan. yëpp laay xool bu ma ci tombeel rek te gis ni lii bu ma ko xoolee gis ci njariñ wala ma dégg ci baat bu ma neex rek ma concentré wu xool ko théâtre long métrage yeeg série yeeg yëpp laay xool parce que jaar naa ci yëpp jaar naa ci long métrage jaar ci série xam naa yëpp amul dara lu nit di tourné ci caméra te aw ma ca xam-xam déedéet lu waaye di def rek ci aar am naa ca xam-xam parce que artiste laa woon avant may nekk théâtre kat nekk naa artiste plus de 20 ans doo ko nekk théâtre kat kon xam naa ci affaire bi dara lu dëgg nekk naa artiste te nekkuma théâtre kat nekk naa Baye Fall te nekkuma artiste kon yëf yi du ma ci ku ndaw xam naa ci lu bari. ñi nga xamante ni tey ñoom it dañ ciy dugg pour fësal seen bopp ñi nga xamante ni dañ ciy dugg pour jaayu ñi nga xamante ni dañ ciy dugg pour wane seen taar ak ñi nga xamante ni dañ ciy dugg pour wane li nga xamante ni mooy maanaam seen bopp tey jii boo ma doon différencier yooyu noonu tey. bari na ci xam nga marché nag ñi ñëw ñëpp duñ tolloo dépasse day ñoo xam ne ñii ni 1000 francs ñii 2000 ñii 5000 ñii 10 000 ñii 25000 ñii 100000 sans départ rek moo soo bis bi tam ñoo yem am na ñoo xam ne dañuy ñëw ngir dara. am na ñoo xam ne dañuy ñëw ngir bëgg aar dund ko mu jaral leen ñu mbappat ci bëgg làmb mbappat ci bëgg aar mbappat ci ñu doxloo leen ci dem ci ay répétition jaabante ci sonn ci ba kër ñuy am fi ñu agsi fi ñu ci war a agsi am na ñoo xam ne dañuy fel signal rek yéeg ñooñu nag ñoo dul xam dara ci aar parce que yëf yi dafay toll foo xam il faut nga xam li nga nekk lan la ak li nga ci doon lan la doog koo mën a analyser mais bu fekkente ni ko da ngaa ñëw rek ñaari seconde ñett rek nga siiw doo xam yow la kan mais bu fekkente ne da nga cee jaar fu bari xam ci lu bari dara du la ci fereja ñeente da ngay xam lii lan la parce que xam nga ko tey man boo may wax wàllu mécanique wala nga may wax wàllu moto dafa fekk ni que ay ree nga ma ciy def parce que xam naa ko avant leer na ma ne sax mën naa ko am yow avant nga ko munta am wala man xam naa ko avant nga ko munta xam wala xam naa ci lu bari avant ngay juddu kon lii sama expérience da ci tombé ma xam ko loo ma ciy wax rek day fekk xam naa lu ci jiitu loolu noonu lay demee moo tax dañ koy fonk ba dañuy xam nan la ñuy ne dunde ak loolu. ndax jàppoo ni tey ñàkk bee yàgg bi nga xamante ni duñ ci yàgg maanaam duñ ko mbappat duñ ko jàng duñ ci xam dara xëy rek ñu jox leen ay rôle ay acteur principal est-ce que tey jàppoo ni tey yooyu noonu mën na créer ay problème yoo xamante ni dafay feeñ ci biir série yi. artistes yi nga fi gis ñuy cartonné yëpp dañoo mbappat ci aar ñi nga fi gis ñuy indi texte yoo xamante ne dañ ciy am njàngat dañoo mbappat ci aar ñiy bind scénario yooyu ñi nga ci gis lépp lu ñu bind mu am buzz dañoo mbappat ci aar mais boo ci dee dugg te xamoo ni nga ciy duggee toujours chaque jour nga daanu jël. ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la yéene la loolu moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange yow mi itteewoo li nga xamante ni moo di listixaar saa su la génnelee say sarax résultat immédiat kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala macha allah yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis way fal yaram baa ngi fii tey képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon di laa wax El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj yow mi amee ndoxum siti hémorroïde rawatina lii di néew kattan bëgg résultat 100% naturel waaye
Shifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye numéro téléphone 76 310 95 60 bu nekkee ci diwaanu Point E 76 310 95 60 ci diwaanu Rufisque 77 262 36 28 ci diwaanu Mbour Sali Carrefour 77 966 59 77 fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé 77 617 70 44 site web bi www.wadduha.org ak El Hadji Mara Cissé dund ci jàmm ak bànneex. boo ñëwee ci làmb ji indi ci doole te indiwoo ci mystique xamal ni yow ci suuf nga jëm ndax doole doxul jàmm waaye mystique daa doxul jàmm te ñaar yooyu il faut ñu ànd doole ak ñaan. mais est-ce que scénariste tey ji ñoom tamit du jot rek ñu nekkaat ci li nga xamante ni mooy liggéey parce que dañuy gis ni que ni scénariste yi léegi dañoo bari loolu gën a tax sax producteurs yi gën a bari ndax jàppoon tey scénariste warta mën a yem ci bind rek war na mën a réaliser mën yeneen ak yeneen ba nga xamante ni foo boo xamante ni nar na génn ci théâtre bi wala foo boo xamante ne war na génn ci série bi ñoom dañ koy comprendre. waaw ñii seetaan sax am na ci ñoo xam ne ñoo gën a xam ñiy bind. ñii seetaan am na ñoo xam ne ñoo gën a ñoo dàq ka bind ñi yor scénariste yi am na ñoo xam ne toog nañ di la seetaan ñoo la gën a nekk artiste fuuf yow muy joué kon moo tax Sénégal dëkk bu mel ni Sénégal dafa naqaree théâtre parce que théâtre kat yi théâtre génnuñu ci télé ñoo ëpp ñuy génn moo tax critique bi dafay bari mais ñun bu nu yàlla suturaalee ba lu ñuy def mu neex nit ñi wala nit ñi bëgguñu wala ñuy def ñu koy seetaan loolu sant yàlla la parce que am na ñoo xam ne ñoo la dàq théâtre fopp te génnuñu du dëgg noonu dong la demee. wax nga ko léegi ñi nga xamante ni ñoom ñooy mën théâtre du ñu génn mais lan moo tax ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy mën théâtre du ñuy faral di génn parce que des fois da ngay xëy rek gis benn acteur principal wala actrice principale doo xam fan la jóge mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko mën dëgg-dëgg duñu leen ci gis lan moo tax. coppati bi ndong ci bii moo ko waral mooy ay clan la diwoo ma neex rek diwooy sama waay rek diw laa ko bëgg a jox rek jox ko mais doo xool ki ko war a doon nga def ko maanaam doo xool jigéen ji la bëgg nga takk ko da ngay xool ji nga bëgg yow nga takk ko boo boobaa sa xaalis ngay yàq rek mais du la sëyal ndax dégg nga lu ma wax xool jigéen ji nga xamante ni yaa ko bëgg a takk ko bokkul nga xool jigéen ji la bëgg nga takk ko bis boo maanaam yow bis boo xoolee góor goo xamante ni yow moo la bëgg te bëggoo ko rek doo ko sëyal ndax nangu nga li ma wax noonu loolu mooy laay fu àdduna boo dee xool yow li nga xamante ni bëggoo ko li la bëgg ngay xool lu ngeen dem il faut nga xam li nga bëgg ba pare parce que ñetti façon bëgg-bëgg ñoo am bi nga xamante ni yàlla da koo def sa digganteeg yow nga bëgganteeg moom ak bi nga xamante ni moo la bëgg ak bi nga xam ne yaa ko bëgg ak bi nga xam dañ la koo bëggal ñetti bëgg-bëgg yooyu il faut nga càmbar lan moo ci sa tolluwaay ak ci bëgg-bëgg yooyu nga mën doog a mën a def dund normal. loolu nga xamante ni am na yéen acteurs yi nga xamante ni yàgg ngeen ci xam ngeen milieu bi xam ngeen liggéey bi ban taxawaay ngeen am ci loolu. di jàngale rek comme ni may waxee nii xañ na buñ déggee dinañ moytu li nga xam moo ciy dansé bi ak li nga xam moo ci baax ñu jëfe ko di wax rek parce que ñun ñi nga xamante ne ñoo ci siiw ñii ñoo war a wax ak ñi siiwagul ak ñi nga xamante ne xamuñu pour ñoom ñu xam du dëgg buñ dee jàppalante làmb ci tey boo amee problème CNG day jóg ñee ñi ca war a wax ci théâtre bi tey boo amee problème koo dëpp micro mu ne du ma ci wax bu yàggee day yàqu dañoo war di wax ñun artistes yu mag yi dañoo war di wax te ñun duñu artistes yu ndaw yu mag lañ ay paa lañ dañoo war di wax ci aar bi wax ak booy di wax ak suñu moroom yi parce que xel du doy dañoo war di jàngalante di mayante ay sens kenn ku ne ñu lay wax lii baaxul bàyyi lii loolu rek tey kër bu amul kilifa rek xale bu ko neex génn heure bu ko neexee te lu ne mën na ko ci dab ndax kër day am kilifa am réew day am njiit comme président de la république bu amee président ba pare mu am ay ministre ay député ay nangam parce que loolu mooy gouvernement pour ñu mën a teg fii ci yoon mais bu fëllaxoo bi jógee rek ku ne jóg saw yat ñëw rek xeex day am te bu yàggee guerre lay doon te guerre baaxul cim réew benn fanub guerre 10 ans de mënu ko réparer benn fanu xeexu guerre fukki at mënu koo defar moo tax jàmm rek a jar ñaan moo tax seen jàmm ji info gi tur wi neex na ma te jàmm jar na sol daal weñ di daw ba mu xar jàmm ji info. mais est-ce que tey jii nit ñi nangooti nañ jàng parce que wax nga léegi que ni ñuy def ni xëy na bu ñu ko yàggee def danañu changer mais ndax nit ñi nangooti nañ jàngat aar bi. jàng de baax na waaye nag jàng baax na lool waaye liggéey it baax na lool
man ngaa jàng ba yëy këyit yi jàng ba yëy téere yi te doo neex nit ñi doo xam dara nga doon góor yàlla liggéey ba nit ñi xam la te joo jàng parce que sañ-sañ bu nekk sànjee koy maye maam Cheikh Fall nee na sañ-sañ adoom sànjee koy maye ñu ne ko Fall luy sànje mu ni xaw a dee bala ngaa dégg diw rek laaj ko fu mu jaar étage boo séen ci ndakaaru gii boo ne étage bii dafa rafet laajal la ca borom daj du dëgg noonu dong la demee